بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk daaray taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ne mooy daaray taarixul islam di ci nettali li nga xam ne mooy lislaam ak jaar-jaaru maanaam ñoñom ak lislaam ak jaar-jaari ñoñom yi nga xam ni ñoo askane woo ci moom ñu ngi yemoon nag ci li nga xam ne mooy dundu kii nga xam ne mooy Umar ibn Abdul Aziz dunduk Umar ibn Abdul Aziz ci la nekkoon doon ci wax ñi ngi yemoon bi nga xamee ni ci jotaay bi jàll ñi ngi yemoon ci bi nga xamee ni Umar ibn Abdul Aziz dund na ba judd na ba màgg ba mata nekk njiit ci jamonoy maanaam Walid ibn Abdul Malik ci la ko Walid fal gouverneur ca almadina al munawwara waxoon nañu ni Omar bi mu dikkee dafa indi maanaam benn doxalin bu bees te mooy dafa dajale boroom xam-xam yi madina ñi nga xam ne ñooy seen ay fuqaha ay boroom seeni boroom xam-xam fukki nit mu dajale leen ni leen li ma bëggoon mooy lépp loo xam ni lu ma pare pour def ko rek dama bëggoon bala ma koo def yéen ngeen jox ma ci seen xalaat en tant que ay nit diine noonee nag Omar waxoon nañ fukki ñi nga xam ni ñoom la Omar tànnoon noonee la dund ak ñoom ci noonee lañu maanaam d'accord ci loolu mu leen proposé woon Omar nekk ci Madina al Munawwara bokk na ci lim def bi mu ñëwee dafa yaatalaat jàkka ji nga xam ne mooy jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko gën a yaatalaat loolu nag al Walid ibn Abdul Malik moom moo ko digal mu def maanaam 200 mètres carrés la ko maanaam daf ko yokk ba mu mat 200 mètres carrés ci côté bu ne 200 mètres la ko yokke moom Omar ibn Abdul Aziz defar jàkka ji nag def ci ay rafet yu bari ànd ak loolu lépp sax moom daf koo bañoon moom loolu daf koy bañ ci jàkka wante Walid ibn Abdul Malik moom mooy ki digle loolu ci foofu nga bi mu nekkee nag njiit ci Madina Walid ibn Abdul Malik ñëw na di aj si doon aj si Makka mu jaar Madina Munawwara pour jëm fa nga xam ne mooy Makka Umar ibn Abdul Aziz tertu ko nag tertu bu rafet a rafet Walid gis li nga xam ni moom la Umar ibn Abdul Aziz def ci almadina ak ay coppartaan ay soppeeku yu bees ak ay defar yoo xam ni amu fa woon la njëkk mu fay ñëw wante Umar ibn Abdul Aziz dafa doon koo xam ni ku bañ Hajjaj ibn Yusuf Hajjaj moom bépp nit ku yiw doo jubóog moom ndaxte Hajjaj nit la woon koo xam ni nit ku dëgëroon ci wàllu dinañ ci ñëw incha allah buñ paree ci Umar ibn Abdul Aziz dinañ ñëw ci kuy Hajjaj dañ ko naroon a jéggi sax wante mu am yenn ci mbokk yi yoo xam nee nañu daal bu ñu waxoon ci Hajjaj loolu dina ci baax ndaxte nit ñi xam ko loolu lañ ci jublu ma gis ni loolu tamit wax ju maanaam xalaat bu jub la mais buñ paree ci Umar ibn Abdul Aziz dañuy wax ci Hajjaj ngeen gis dundu Umar ak dundu Hajjaj ni ñu wuutee ñoom ñaar ñoom mënuñoo jaaroo taal ndaxte kii tooñkat la reykatu nit la tooñ boo xam ni tooñ bu ku ko deful dara moom ku ko bëggul koy def lay rey moom Hajjaj ibn Yusuf tooñ boobu nag kenn ci jullit ñi àndu ci moom xanaa Walid ibn Abdul Malik bi nga xam ni moom moo ko fal Iraq mu nekk Iraq gouverneur foofa nag Umar ibn Abdul Aziz bañoon ko lool nag
amu ko woon benn ma wax ni Walid ibn Abdul Malik Walid ndaxte xam nga Marwan ibn Abdul Malik bi mu ñëwee ba dem Walid doom ji moo toog wante Walid diineem maanaam gouvernement am kiiwul nekkul maanaam daal soobuwul woon ci nekkul ku lewet dara maanaam Walid nekkul maanaam Walid daal dafa mel ne moom dafa fal Xajjaaj Walid dafa fal Xajjaaj lool te Umar ibn Abdul Aziz bëggul dara ci Xajjaaj ndax ay tooñ yi muy def moo tax Xajjaaj bim am na at moo xam ni Xajjaaj moo jiite Makka moo jiite aj gi ba muy dem mu nar a jaar Madina Munawwara ba mën xam ndaxte te Umar ibn Abdul Aziz moo doon gouverneur Madina Umar dafa bind lettre ci Walid ibn Abdul Malik ni ko Xajjaaj ibn Yusuf laa bëgg nga dimbali ma rek bu mu fi jaar teg ko bët laay bañ te Xajjaaj dafa noonu a jaar bu mu fi romb bu mu romb Madina maanaam Xajjaaj bu mu romb Madina parce que bëgguma ko teg bët ci la bind Xajjaaj lettre ni ko nag booy dem Màkka boo jógee Iraq di dem Màkka bul jaar Madina jaaral feneen Xajjaaj daal di def loolu kon gis nga Xajjaaj tamit nekkoon ko bañ Umar ibn Abdul Aziz dañoo bañante lool moo tax Xajjaaj bi mu Umar ibn Abdul Aziz li am na lu mu seede ci Xajjaaj dafa ni law taxaabasatil umam wa atat kullu ummatin bi xabiisiha fa atayna bi Xajjaaj la galabnaahum maanaam xeet yi bu ñu doon concours mbon ñuy concours mbon kenn ku nekk na indi sa ko bon ñun buñ indi Xajjaaj rek ñooy jël pee ñooy gaye ñëpp maanaam mbonu Xajjaaj la bëgg a wax moom Umar ibn Abdul Aziz dinañ ñëw ci Xajjaaj nag xëy na wante nag am na loo xam ne ndaxte nag ku mokkal na alquran la ku ko mënoon a jàng maanaam loolu dund Xajjaaj dund bu critique la parce que dund gi da nga naan kii ba nit la dinañ ci ñëw léegi nag benn bis Umar ibn Abdul Aziz daa di bind lettre mu jëm ca al Walid ibn Abdul Malik pour ni ko Xajjaaj jëlee ko Iraq waa Iraq ña ngay jànkonteeg tooñ yu leen Xajjaaj di tooñ di rey kii di mbugal kii di sonal kii di Xajjaaj daal nekkoo fa lu dul tooñ nit ñu baax ñu fa nekk léegi nag waa Iraq commencé génn ñu ci bari jëm si fan jëm si Madina ak Makka jëm si Madina ak Makka lu tax ndax mënatuñoo nekk ak Xajjaaj ci Iraq ñu ci bari mënatuñoo nekk dañoo ñëw ci te Walid ibn Abdul Malik dafa jël Xajjaaj fal ko teg ko ci kaw Xajjaaj nag ki ko gën a sonal mooy Umar ibn Abdul Aziz Walid amoon na benn rakk bu naan Suleymaan ibn Abdul Malik Suleymaan mii maanaam daanika maanaam Umar ibn Abdul Aziz moo tane Suleymaan ci Xajjaaj kenn ku nekk da ngaa bañoon Xajjaaj te Xajjaaj Walid mi nga xam ne mooy buur actuellement ni moo ko fal moo tax Xajjaaj daana wax ni yàlla bu ma fi nekk ba Suleymaan di nekk buur ba Suleymaan di falu bu faloo rek sama affaire du baax moo tax Xajjaaj mii génn àddina ci nguuruk Walid parce que ba fa nekkoon ba Suleymaan ñëw Suleymaan dina ko rey ndaxte bugg ko woon ala kulli xaal bi nga xamee ni Xajjaaj yëg na ni Umar ibn Abdul Aziz bind na lettre mu jëm ca al Walid ibn Abdul Malik pour ni ko follil Xajjaaj jële ko Iraq Xajjaaj ku soxor la tooñkat la raykat la tooñkat la moom ñëpp ci d'accord borom xam-xam yi foofu nag Xajjaaj yëg loolu daal di bind lettre moom tamit mu jëm ca Walid ibn Abdul Malik ni ko nit ñu bare ñu nekkoon fii ci Iraq daw nañu jëm ca Madinat Munawwara loolu nag ak faiblesse la ci sa nguur yow Walid ibn Abdul Malik maanaam loolu daanaka dafa mel ne ñoom dañoo dem pour dem
ànd jeeg Omar ibn Abdul Aziz te ñooñu kenn bëggula ci maanaam daal wax ay jaxase ak Hajjaaj parce que Hajjaaj loolu la mës a bëgg Hajjaaj li mës a bëgg mooy Omar ibn Abdul Aziz nan lay fexee ba tàqale kook ay mbokkam ndaxte Omar ibn Abdul Aziz ak Abdul Malik bun Marwan ak Walid laay wax Walid ibn Abdul Malik ñoom ñaar seen ñaari papa yi bokk ndey ak baay te Abdul Malik bun Marwan dafa jël doomam jox ko Omar ibn Abdul Aziz te mooy Fatima te ba pare Abdul Malik bun Marwan ci jamonoom dafa fonkoon Omar ibn Abdul Aziz te xam nga ni léegi bi Walid ñëwee nag Walid dafa gën a la Hajjaaj ci maanaam képp ku fi nekk ku nekk gouverneur rek Hajjaaj la Walid Hajjaaj la gën a bëgg Hajjaaj moom la gën ndax ku soxor la gën a bëgg te Walid Hajjaaj la fal maanaam daal ci la gën a jeng léegi Hajjaaj bi nga xamee ni bind na lettre mu jëm ca al Walid ibn Abdul Malik loolu foofu kon Hajjaaj léegi maanaam profité na ci occasion bi ba Walid ibn Abdul Malik daal di gëm waxu Hajjaaj daal ni kon nag léegi nañu folli Omar ibn Abdul Aziz mu jóge Madina ñu folli ko benn waay bu naan Ousmane ibn Hayyan moom mooy ki nga xam ni moo folli Hajjaaj Ousmane ibn Hayyan moo folli Omar laay wax moo folli Omar ibn Abdul Aziz moom la ñu fal palaasu Omar fa Omar nekkoon ci Madina léegi bim ñëwee nag moom Ousmane nekkul dara moom it ku baax dafa ñëw di tëkk waa Madina ak di leen menacer di yabal garde yim àndal képp ku jóge Iraq rek demal nga seet ko képp koo xam jóge ngi Iraq daw Madina di daw Hajjaaj jël ko nga dugal ko ci kaso bi Omar ibn Abdul Aziz moom dafa bàyyi ba ci guddi ga mu daal di génn ndànk jóge Madina ba muy génn mi ngi jooy ndeysaan xajatu fi folli nañ ko jeex na xalaas maanaam folli nañ ko ci nguur ci jamonoy Walid ibn Abdul Malik mu daal di génn ndànk bala ko kenn gis wante ba muy génn ndeysaan mu ànd ak benn jaamam bu ñuy wax Muzaahim la àndal di jooy mu daani man day damay ragal rek daal di jooy daani Muzaahim li may bañ mooy rek ma dugg ci xadis boobu ndax yonent dafa ne woon Madina day dina dàq képp ku bon ku fa nekk Madina dana la raxas ba mu seet wecc jéey la fa Omar nag moom mi ngi génn Madina di dem Omar daan ni yàlla bu ma bokk ci damay ragal ma bokk ci ñi nga xam ni Madina daf leen a génnee loolu ñëw na ci muwatta imam Malik mu ni imam Malik ci moo ni balaxani anna Omar ibn Abdul Aziz xiina xurujihi min al madina iltafata ilayha ci ma daal ni summa baka mu ne ko mu daal ni yaa Muzaahim ataxsha an nakuna mimman nafathu al madinatu al munawwara maanaam imam Malik nee na man de wax nañ ma ni Omar ibn Abdul Aziz ba muy génn Madina Omar ibn Abdul Aziz nag avant imam Malik la mu ne ko wax nañ ma ni de Omar ba muy génn Madina dafa gestu Madina jooy di wax ni di wax jaamam bi ne ko man de damay ragal ma bokk ci ñi nga xam ni Madina daf leen a génne sànni leen maanaam daal génne leen ci kiyam ci biiram maanaam biir Madina wante Omar ibn Abdul Aziz dinañ ñëw ca kanam ci ni moom luy wane ni bokku ci woon moom bokku ci mu continue dem moom Omar ibn Abdul Aziz ngir rek dem ngir sori ay coow bëgg foo xam daal fu wéet mu dem ba ci ab place boo xam ni
place boo xam daal dafa amoon tool ñu koy wax Suwayda foofa amoon na fa benn kër ak tool fa la nekk na fa ab diir lam fa nekk yëpp nag mi ngi topp information yi nga xam ne moo nekk mooy am ci jullit ñi mu dem ba gis ni daal pour dimbali jullit ñi toog fii ci place bii di Albayda ak Suwayda laay wax arrangé wul jullit ñi mu ne kon naa jamaat mu daal dem nag Cham Dimashq mu dem Dimashq Cham la mooy capitalu Cham mu ñëw Dimashq ca fa kii nekk al Walid ibn Abdul Malik fa mu nekk mu ñëw nekk ci wetam ndaxte mënu koo sori nag donte folli na ko folli bi neexu ko nag wante nag munta sori ki nga xam ne doomu baayam la wante nag neexoo boo xam neexoo xaritoo daal mais Omar ma nga ca moom rek wante gim nekk ci Dimashq ci wetu Walid teewul am na ay problème yi am ndaxte moog Walid seen rab yi jubóowuñu Walid daal ñi nga xam ni ñoom la faloon mooy ñu soxar ñi tooñkat yi ñu soxar ñi mbugalkatu nit ñi ñooñu daal lay fal kee mu yóbbu ko Iraq kee mu yóbbu ko Yaman kee mu yóbbu ko Misr maanaam Égypte moo tax Umar daana wax ni al walidu bi Sham wal Hajjaj bil Iraq wa Muhammad ibn Yusuf te mooy rak Hajjaj bil Yaman wa Uthman ibn Hayyan bil Hijaz wa Qurratu ibn Shurayk fi Misr imtala'at wallahi al ardu jawran Umar ibn Abdullah Umar dafa ne al Walid ibn Abdul Malik bi nekk Sham fekk Walid ma nga Sham Hajjaj ibn Yusuf nekk Iraq Muhammad ibn Yusuf nekk Yaman Ousmane ibn Hayyan nekk Madina Qurra ibn Shurayk nekk Égypte loolu mooy suuf si daal kon billahi mi ngi fees dell ak jeng suuf si ay tooñ ak jeng suuf si yàqu na addina bi yàqu na ay jeng ki tooñ dong fi nekk lii la Omar wax Omar nekkee foofu ndeysaan di muñ ba benn bis Walid ibn Abdul Malik daal di génn àddina laata Walid di génn àddina Hajjaj génn àddina moom génn àddina faatu na Walid ñu teg ci ab diir Walid daal di faatu bi Walid faatoo nag foofu nag Umar ibn Abdul Aziz mbiram daal di baax ndaxte Souleymane ibn Abdul Malik xaritu Umar ibn Abdul Aziz moom moo ñëw jël nguur gi ndaxte rakk Walid la Souleymane ibn Abdul Malik te Souleymane bokkul ak Walid Souleymane nit ku yiw la woon nit ku baax a baax a baax nit ku baax gu yiw maanaam nekkuk Souleymane ci nguur gi loolu mooy commencement suuf si baaxaat ndaxte bi Umar ibn Abdul Aziz ñëwee dafa delloo si waat doxalinu al xulafa rachidin doxalin woowu nag commencement doxalin wi mi ngi commencé ci jamonoy Souleymane ibn Abdul Malik ndax bi Souleymane dikkee ndaxte Souleymane bi mu dikkee dafa jël Umar ibn Abdul Aziz teg ci wetam mu koy xalaatal moom doxalinu Umar dong la ndax maanaam Umar jamonoy Souleymane Umar baatu moom mooy buur dong la amuloon wante lan doon def yu bari ci conseil Umar la daan man Umar dafa daan conseil Souleymane ibn Abdul Malik Souleymane daan jël xalaatu Umar lu bare ba Souleymane am jeexital lu bari ci Umar ibn Abdul Aziz lu bare daana ko wax ni ko maanaam lépp loo xam ni mi ngi koy bëgg a def danaan Umar lan nga bëgg lan nga loo gis ci lii may bëgg a def mu def ko ministre bi nga xam ne moo topp ci moom def ko mustachar conseil boo xam ne mooy conseil bi ñuy ànd ak moom buy tukki bu fa nekkee ci fépp parce que Souleymane nag nekkoon koo xam ne jeune la woon Souleymane jeune la woon mais dafa gis ne Omar mënu koo ñàkk
munta ñàkk Omar daana wax ni yaa aba Hafs Omar lay wax mu ne ko yaa aba Hafs Omar mooy moom lay wax Abu Hafs mu daana wax ni yaa aba Hafs magtamamtu bi amrin wala akrabani amrun illa xatarta fihi ala bali mu ne Omar man de mosuma ittewoo ab mbir mosuma jékk ba yàgg rek mbir mosuma soxal ma jékk ba yàgg rek nekk ci ab sama bopp bi tëju ci ab mbir mosuma am njàqare lu dul ni yow laa jëkk a xalaat ci solution Omar nag comme ni ma ko waxee am jeexital bu rëy rëy boo xam ni bu mu jeexital ci Souleymane Ibn Abdul Malik Souleymane nekkoon nag nit ku tabe nit ku baax nit ku tabe jaamu ko ci yàlla moom Souleymane Ibn Abdul Malik doy na ci réussir Souleymane rek ni dafa jël Omar Ibn Abdul Aziz teg ci wetam lépp lu Souleymane di décider ci lépp lu muy décider rek ci ay décision yu ne Omar ibn Abdul Aziz mooy ki koy décider Souleymane daal koy wéyal bokk na ci lim jëkk a def képp koo xam ne Hajjaj ibn Yusuf am na fu mu la tegoon na la maanaam tegoon na la njir rek ñooñu ñoom dañ leen a dindi sànni leen ne le képp koo xam ni yow Hajjaj ibn Yusuf tegoon na la ci ab place sànni na la Hajjaj du woon buur wante Walid ibn Abdul Malik daf ko joxoon lu bari daf ko joxoon faveur boo xam ni Hajjaj dem bay fal ay nit maanaam ak ñeneen ñoo xam ni Walid moo leen tegoon ku ci mel ne waali Makka Khalid ibn al-Qasr al-Bujali dañ ko folli waali Madina ka nga xam ne moo remplacé woon Omar ibn Abdul Aziz Usman ibn Hayyan dañ ko faa jële ak yeneen yu bari beneen bi mooy jamono yi Walid ibn Abdul Malik Walid dafa ni woon nañu yéex a julli yi dañ koy yéexe maanaam nañ surtout nag tisbaar ak takkusaan nañ koy yéexe tuuti yéexe boobu teguñ ko fenn Walid da ko wax ci xalaat bànneexu boppam rek loolu Souleymane daal koy ci Souleymane wax ko ci xalaatu Omar ibn Abdul Aziz ñu delloo si waxtu julli ci heure moo tax Ibn Asakir jëlee na ci Saïd ibn Abdul Aziz mu ni Walid ibn Abdul Malik dafa daan yéex a tisbaar ak takkusaan ba nga xamee ni Souleymane ibn Abdul Malik ñëw na ci xalaatu Omar dafa bind lettre mu jëm ca al-Madina Munawwara ak fépp foo xam ni am na fa baat ak dëkk bi lépp daan ni bu kenn yéexeeti julli nañu delloo sa julli fa mu nekkoon mu daan ni inna salata kaanat qad umitat fa ahyuha julli rayoon nañ ko ci jamono yi Walid ibn Abdul Malik dundalaat leen ko lii la Souleymane wax ak yeneen yu bare yoo xam ni Souleymane ibn Abdul Malik daf koo defar loo xam ni Walid moo ko yàqoon léegi Souleymane benn bis mu ñëw ci al-Madina al-Munawwara ala munawwiriha afdalu salatu wa atamu taslim mu joxe fa alal ju bari lool jox leen ko fa après mu wax Omar ni ko nan nga gisee lii ma def yow Abu Hafs mu ni ko man de amiral mu'min li ma gis mooy ñi nga xam ne ñooy borom alal yi ñi nga xam ñoo riche ci Madina ñoom da nga leen a yokk alal fuqara yi pauvre yi nag nga bàyyi leen noonu joxoo leen dara xam nga loolu kon léegi nag Souleymane di génn ànd ak Omar di ci xur yi di xool loolu ci jamonoy nawet jamonoy taw mu am xiin bu am noonu xiin bi daal di commencé melax ak dënu bu méttee dënu bu rëy Souleymane daal di xaw a tiit Omar ni ko
allahu akbar innama hada sawtu nicma fa kayfa law samicta sawta adab allahu akbar Umar daal ni Suleymaan ni ko yaa Suleymaan yaa amiral muminin li ngay dënu bi ngay dégg nii xam nga xéewal la ndaxte bu nee dënu rek taw a ngi ñëw ndegam nag yow xéewal moo lay tiital kon mbugal nag bu ñëwee maanaam baatu xéewal moo nekk nii kon baatu mbugal nan la war a nekk innama huwa sawtu nicma fa kayfa law samicta sawta adab yow yaa ngi dégg baatu mbugal rek daal di tiit boo damaa jum mu ne ko yow yaa ngi dégg baatu xéewal te mooy dënu xam nga bu nee dënu mooy taw xéewal la yow yaa ngi dégg baatu xéewal daal di tiit kon boo déggoon baatu mbugal nag Suleymaan ndeysaan daal ni ko xud haadi moo tax gis nga subhaanallah boo dee ñaanal njiit da nga naan allahumma arzuqhu albitaanata salihata nasiha tuinuhu ala alxaqi walhuda walsawaab maanaam booy ñaanal njiitu réew da nga naan yàlla nga ko wërsëgal njiit yi ay xarit yoo xam ni ay endroit yoo xam ni ñoom ñoo koy wër ñu koy wër muy ñu baax ñu yiw ñu sell ñoo xam ni ñu set xalaat ñoo xam ñoo koy jubal di ko teg ci yoon waaye xoola Umar li mu wax ni Suleymaan daani yaa Umar xud hadihi almiata alf dirham wa tasaddaq bi mu daani Umar lii day téeméeri junni la ci diram loolu boo ko doon xool ci xaalisu léegi kenn xamul ñaata million la millions yu bare demal sarxe ko Umar ni ko moo ne am na lu gën lool de mu ne ko lan la mu ne ko am na ay nit ñoo xam ne ñoo àndoon ak yow seen àq mi ngi fi ba léegi ten ko joxe mu daal di toog moom Suleymaan ibn Abdul Malik di delloo lépp loo xam ne ndénkaan ñu ko dénkoon maanaam lépp lu fa nit amoon ci nguuram loo xam ni amoon na ci jamono yi Walid ibn Abdul Malik nit ñi doon noot ak lépp jël na ko delloo ko seeni ñooñ kenn ku ci ne la nga amoon delloo nañ la ko benn bis ndeysaan Suleymaan ibn Abdul Malik ànd ak Umar ibn Abdul Aziz ñuy ñëw ci fi nga xam ne mooy camp militaire yi fi nga xam ne fa la parce que militaire lañ mën a wax ci camp bi noonu nit ñi xeexkat yi fi ñuy nekk maanaam loolu nag mooy ay fas nga fay fekk ak ay gileem ak ay bixaal ak ay leneen ak ay soldaar Suleymaan daal ni Umar Suleymaan daal di wax Umar ni ko lan nga noo gisee li Umar daal ni yaa amiral muminin ara dunya yakulu baaduha baadan wa anta almasulu an dalika kullihi xoola yi xalaat ndeysaan Umar daal ni yaa amiral muminin man de li ma gis mooy addina bi daal dañuy lekkante ay lekkante laa gis ci addina bi te yow est ce que xam nga ne yow yaay responsable bi yawmal qiyaamati foofu Suleymaan Umar daf ko yokk gëm yàlla bis muy daf ko yokk gëm yàlla mës naa benn bis mës na koo wax ni ko maanaam Suleymaan wax Umar ni ko lan mooy lii la gën a yem Umar ni man de li ma gën a yem mooy koo xam ne da ngaa xam yàlla ba pare di ko mooy ba pare xam seytaan di ko topp man daal lii mooy li ma gën a yem ñu dem taxaw ci Arafat taxaw foofu naan Arafa nit ñi jamonoy aj la nit ñi bari lool ci Màkka Suleymaan ak Umar ñoo àndoon booba Suleymaan di yéemu ci nit ñi ni ñu baree Umar ni ko yaa amira muminin haulaai raiyatuka wa anta haulaai raiyatuka alyawm wa anta mas'ulun anhum gadan ndeysaan am na riwaay bu naan wa hum xusamaauka yawma alqiyama Umar daan ni yaa amira almuminin ñi nga gis ñëpp ci sa kilifteef la nekk te yow yawma alqiyamati yow la yàlla di laaj ñoom ñii noo leen yore woon am na riwaay bu naan ñii yawma alqiyamati ñooy ñëw di la yokk yow yawma alqiyama Suleymaan daal di commencé jooy daal ne billahi astain
maanaam maa ngi sàkku ci yàlla ndimbal billahi astain nii la Umar ibn Abdul Aziz nekke woon ak Suleymaan nekk ci wetam di ko xelal di ko yokk gëm yàlla di ko yokk ragal yàlla Suleymaan di wéy ci xalaatu Umar ibn Abdul Aziz loolu bokk na ci Suleymaan li ko gën a sauvé ci nguuram mooy Umar ibn Abdul Aziz mi mu jël teg ci wetam bu ko Walid defoon kon nguuru Walid daa nekk nguur gu set gu sell wante Walid dafa jël Hajjaj fal di ko def ay gouverneur di ko jox faveur muy Hajjaj di far di folli moo tax gis nga nguuru Walid ibn Abdul Malik ni mu bare ay buñ ñëwee ci Hajjaj insha allahu dinañu ci wax lu bare bare ndeysaan noonee la nekk moom Umar ibn Abdul Aziz ci wetu Suleymaan ci xilaafa Suleymaan yépp nag ba ni Suleymaan génne àdduna benn bis rek Suleymaan daa di feebar ndeysaan daa di feebar ndeysaan moo tax kii nee na Ibn Sirin bi Suleymaan génne àdduna dafa ni yarhamullahu Suleymaan iftataha xilaafatahu bi ixyaai salaa waxtatamaha bi istixlaafi Umar ibn Abdul Aziz allahu akbar Ibn Sirin dafa ni yàlla na yàlla yërëm Suleymaan xilaafa gi de daf koo ubbee dundal ak julli wante mu tëje ko fal Umar ibn Abdul Aziz nan la ko fare maanaam nan la fare maanaam Suleymaan nan la fale Umar ibn Abdul Aziz ndax feebar boobu nag mi ngi ci atum 99 maanaam ci 99 maa ci bi gàddaay gi amee juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent fekk booba imam Malik booba mi ngi am ay juróom-ñaari at juróom-ñetti at xale la booba maanaam xëy na kon ci ay wax lay toll ay ak dem di ñëw wante ba léegi xale la juróom-ñaari at juróom-ñetti at dina ñëw ci imam Malik insha allah léegi nag Umar ibn Abdul Aziz bi nga xamee ni Suleymaan ibn Abdul Malik feebar na ñëw na ci Ibn Saad wax na ko ci tabaqaatam muy luñ jëlee Suhayl ibn Abi Suhayl muy dama dégg Raja ibn Haywa moo doon conseil ci jamonoy Walid ibn Abdul Malik maanaam Raja ibn Haywa ci conseil nguur gi la maanaam ku am wàccuwaay la mooy seen lépp daal mooy seen daanaka lu bëree bëri moom la ñuy yebal Raja ci bisu ajjuma ji nga benn day wax Umar ibn Abdul Aziz yaa kii Suleymaan xam nga Suleymaan nag wax dëgg yàlla li indi feebaram la ñuy wax rek buur la woon wante jeune la woon moo tax li nga xam ne moom la moo ñëw ci tabaqaat Ibn Saad mu ni benn bis Suleymaan ibn Abdul Malik dafa mës a sol yére bu verte yére bu riche bu rafet daal di xool ci seetu fekk boobu heure àjjuma daal di xaw a ndeysaan ni formoom xaw koo yéem ci seetu bi mu daal di mu mel ne dafa gimiñu boppam daal ni ana wallahi al maliku shab daal ni wallahi man de xool ma rek ci seetu man de man maay buur boo xam ne jeune la daal fii laa gise buuru jeune maanaam daal bu doon léegi ay buuru jeune daal di formoom yéem ko ci seetu bi mu daal dem daal di jiite nit ñi julli àjjuma subhanallah avant muy del si waat ca la feebar avant muy del si feebar bu gaaw daal di feebar lool mu dem ba xam ne wóolootul boppam nag ci la daal di bind ab téere maanaam bind ab dénkaan ki koy wutu ni dafa am Ayyub ibn Suleymaan ibn Abdul Malik mooy doomam dafa ne ko pour doomam na ko donn fekk boobu doomam di xale bu ndaw a ndaw la
Raja ibnu Xaywa nee na ma ne ko yaa amira mu'minin lan nga bëgg a def nii mu ne ko mu daani Suleymaan daani innahu mimma yuxfadu bihi alxalifa fi qabrihi an yaxtaara yastaxlifa arrajul alsaalih mu ni am na loo xam ni nag maanaam am na loo xam ni dañ koy dencal xalifa ci bàmmeelam bokk na ci loo xam ni ak luy aw yiw la ci bàmmeelu xalifa mooy lan mooy bu fay jóge mu fal nit ku yiw a yiw nit ku baax léegi nag Suleymaan daal ni man daal moo tax ma gis ni Ayyub daal bu ma ko fa daal dinaa def julli ci istixaara ba xam ma jéem a xool wante nekkul lum dogu daal bam toogee ñaari fan mu daal di xotti loolu mu daal di xotti kayit bi après mu daal di woo Raja ibn Xaywa Raja nee na Suleymaan wooma daal ni ko maada tara fi Daawuda ibni Suleymaan benn waay bu naan Daawud ibni Suleymaan est-ce que gisoo ni bu ma ko faloon mu nekk buur mu ni ko waaye moom kooku nekku fi mi ngi Qustantiniya xamoo ndax mi ngi dund xamoo ndax dundul nee na Raja nee na Umar ni ko yow kan nga gis maa ra'yuk kan nga gis ni moom laay fal mu ni ko ra'yuka yaa amiral mu'minin mu ni ko déet yow koy sa xalaat rek yow koy xalaat bi kay yaay xalaat mu ni ko man de damaa gis koo xam ni lan nga gise Umar ibn Abdul Aziz bu ma ko faloon Raja ne ma ni ko kooku day a'lamuhu wallahi fadilan xiyaaran musliman maanaam mu ni ko man de yaa ngi soog a wax nit ku baax li ma xam ci moom daal mooy nit ku baax nit ku yiw nit ku jullitee ngi noonu mu ni ko huwa ala dalik xalaas mu ni ko waaw wante leen da xamal naa la ko Umar ibn Abdul Aziz de bis moo ko falee te faluma kenn ku bokk ci doomu Wali ibn Abdul Malik fitna bu mag a mag dina xew te fitna googu nag dinañ ko continuer sama gannaaw dañ ko continuer feeg jëluñu doomu ibn Abdul Malik def ci léegi nag fekk Yazid ibn Abdul Malik ma nga fa woon moo waroon a falu nekku fa ma nga woon ca aj ga foofa nag Yazid ibn Abdul Malik kon léegi Omar xamalum def Omar daal ni kon léegi bàyyil ma def Yazid dama jum Suleymaan daal ni bàyyil ma bind ci kon après Omar ibn Abdul Aziz Yazid ibn Abdul Malik mooy ñëw kon loolu boo ko defee loolu loolu boobaa dina xaw a fal mbir moo tax Omar Suleymaan ni fa Yazid ibn Abdul Malik aj'aluhu ba'dahu fa inna dhalika mimma yuskinuhu wa yardawna bihi maanaam bàyyil ma def Yazid ibn Abdul Malik après Omar ibn Abdul Aziz bu ko defee loolu dana wayfal mbir mi te mbir mi maanaam fitna du am buñ xamee ni après Omar mi Yazid la kooku fitna du am duñ wax ni kii kat bàyyi na doomu Abdul Malik yi wante subhanallah gis nga nguur gi nim ñëwee ci Omar ibn Abdul Aziz nga xam ni naruñu ko woon a fal de wante yàlla moo defaral fii Suleymaan rek Suleymaan daal di bind ci loxoom daani bismillahi arrahmani arrahim hada kitabun min abdillahi Suleymaan amir almuminin li Umar ibn Abdul Aziz inni wallaytuhu alxilafata min ba'di wa min ba'dihi Yazid ibn Abdul Malik fasma'u lahu wa ati'u wattaqu llaha wala taxtalifu fa yutmi'a fiikum maanaam wala taxtalifu fa yutma'a fiikum loolu la ki nga xam ni mooy Suleymaan ibn Abdul Malik bind daan ni bismillahi rahmaani rahim lii de ab téere la boo xam ni am ndénkaan la mu jóge ci jaamu yàlla bi di Suleymaan nga xam ne mooy njiitu jullit ñi jëm ci Umar ibn Abdul Aziz fal naa Umar ibn Abdul Aziz gis naka tey
bu ma fi jógee mooy nekk sama gannaaw après Omar ibn Abdul Aziz kii nga xam ne mooy Yazid ibn Abdul Malik mooy ñëw bokkul ak Yazid ibn Abdul Malik mooy ñëw Omar mii nag na ngeen ko déggal na ngeen ko topp te na ngeen ragal yàlla bu baax a baax a baax a baax bu leen wuute mukk bu leen wuute bu ko defee nag bu ngeen wuutee ñeneen dinañ ñëw foqal ci nguur gi seen kaw seen ci yéen bu leen ko def léegi nag loolu mu tàppe ko wax ji nag Omar ibn Abdul Aziz yëgagul dara dañoo jël ñu daal di yónnee ca Kaab ibn Hamid nga xam ne moo doon chefu police ba ni ko dajaleel ñëpp maanaam dajaleel nit ñi nga wax leen ni nañu jaayanteeg ka nga xam ni man maa ko fal ñoom ñëpp daan ni sami'na wa ata'na liman fihi ñu kon léegi ñëpp jaayante nañ ki nga xam ni moom lañ nar a fal mais ko wante ko kan la ki nga xam ni moom lañ war a nar a fal jaayante nañ ko mooy kan léegi nag ki ñu nar a fal mi ngi ci téere bi te kooku mi ngi ci téere baa ngi ci loxo Raja ibn Haywa moo yor mbir moomu léegi Omar ibn Abdul Aziz moom ba ñu dajalee nit ñi ba ñu toogee Omar dafa ñëw toog ca gannaaw moom xalaatul ni moom xalaatul ni moom la ñuy fal mu nekk ndaxte Omar bëgg ko Omar loolu xalaatu ko bañ na ba tàyyi Raja ibn Haywa daal di koy fekk foofa wax ko ñu ko ñëwal wante nag bëggu ñoo fal kenn fekk Suleymaan nañu fii nag di dund foofa nag Suleymaan feebaram bi gañe na ko ba ci la génn àddina foofa nag ci la Raja ibn Haywa dugg see ci nit ñi leen qumu ila saahibikum faqad maat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñëpp daa koy waxandoo ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daal ni jóg leen dem ci seen waa ji Suleymaan ibn Abdul Malik génn àddina ñun ñëpp daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofa nag mu daal di jàng mu daal di jàng lettre Suleymaan ibn Abdul Malik bam ñëwee nag ba tudd ki nga xam ne mooy Omar ibn Abdul Aziz Hisham ibn Abdul Malik daal di jóg daal ni kenn du jaayante moom Raja ibn Haywa daal ni adribu wallahi unuqak qum fa baayi' boo jaayantewul ak Omar ibn Abdul Aziz dinaa jóg dog sa baat tàqale sa bopp ak sa baat jógal nga jaayanteeg moom leetar la muñ bind ñu daal di jóg daal di jël Omar ibn Abdul Aziz teg ko ci kaw minbar bi ngir nit ñi jaayanteeg moom Walid nag ci la Hisham ñëw na jaayante naag Omar ibn Abdul Aziz kon léegi Suleymaan génn na àddina nit ñëpp jaayante te nañu ak Omar ibn Abdul Aziz Omar ibn Abdul Aziz yéeg na ci minbar bi kon amuloon ku opposé wu ku benn waay Hisham forcé nañ ko jaayante na parce que bëgg ñoo julli ñi dañuy tàqali ko loolu la ñuy bañ kon noonu la ñu jaayanteeg Omar Hisham ibn Abdul Malik bi nga xamee ni bañoon na bañu forcé ko Omar ci boppam sax dañ ko forcé ni ko yow yaay nekk moo tax Omar bi Hisham ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Omar dafa ni waaw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un pour wax rek ni ndax Hisham dafa ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy lan mooy ne xoola ki nga xam ne bokkul ci doomi Abdul Malik yi léegi mi ngi tiim doomi Abdul Malik leen jiite
Omar daal ni naam waaw inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maanaam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mooy lan mooy forcé gi ñu ma forcé te bëgguma ko wante Omar moo fa nekk moo fa gën a baax moom moo mën a indiwaat maandu tegi ndaxte Omar doxalinam du bokkul doxalinu kenn léegi nag Omar daal di benn xutba donte ñi ngi jaayante wante Omar dafa bëgg confirmer jaayante gi bëggul ñu forcer kenn Omar ni yaa ayuha nnaas inni qad ibtulitu bi hada al amr an gayri ra'yin kaana minni fihi wala talabatin lahu wala mashuratin min almuslimin wa inni qad xala'tu ma fi a'naqikum min bay'ati faxtaaru li anfusikum Omar foog mu wax loolu Omar dafa ni fekk mi ngi ci kaw minbar daani ayyuha nnaas yéen nit ñi inni qad ibtulitu bi hada al amr mbir mii day dañ ma koo nattoo lii aw nattu la ci man xilaafa gi bëgguma ko laajuma ko du sama xalaat awma ci benn xalaat kenn diisowu ceeg man dañ ma koo jox nii te yëguma biñ ma koy jox léegi nag maa ngi leen di digal ni summi waat naa ko ba seet wecc joxaat naa leen ko seet leen keneen mu jiite leen nit ñëpp daal di yuuxoondoo daan ni ko qad ixtarnaaka ya amira al muminin qad ixtarnaaka ya amira al muminin wa radina bika fa walli amrana bil yumni wal baraka ok Omar lii la bëggoon ñoom ñëpp yuuxoondoo ne Omar déedéet ñun ñëpp tànn nañ la yow amirul muminin sax nag lañ lay tudde léegi tànn nañ la d'accord nañ ci yow suñ mbir yaa ko téyel suñ mbir méngoo ko yal na ci yàlla def barke mu am ci barke am wërsëg am lépp maanaam jig nga ñu téyel suñ mbir Omar nee na nag Omar daal di yëg ni nag mënatu koo bañetti nag léegi ndaxte day am foo xam ne bu fa tolloo nag day am loolu mën naa am nag wax dëgg yàlla bàkkaar da ci am mu daal ni nag mu xutba mu daal ni amma baad fa innahu laysa ba'da nabiyikum nabiy wala ba'da alkitab alladi unzila alayhi kitab ala innama ahalla allahu azza wa jalla halalun ila yawm alqiyama ala inni lastu biqaadin walakinni munaffid ala wa inni lastu bimubtadi'in walakinni muttabi' ala innahu laysa li ahadin an yuta'a fi ma'siyati llah ala inni lastu bi xayrikum walakinni rajul minkum gayra anna allaha ja'alani afqalakum ximlan Omar ibn Abdul Aziz dafa ni maanaam dafa ni gannaaw loolu nag kon nañ xam ni yonent dootul amati gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amatul yonent téere dootul wàccati gannaaw téere alquran bi lu yàlla daganaloon mooy dagan ba àddina tukki man mii nag duma seen attekat wante damay kuy wéyal yàlla atte na ba pare damay wéyal rek te tamit nekkuma kuy indi loo xam ne yonent bi indiwu ko foon indi bidaa du ma ko def man kuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awmul leneen lu may indi lu bees lim fi bàyyi lay dundal jeex na mun leen li am daal mooy amul kenn koo xam dañ ko topp ci ay mooy yàlla ko moom na leer léegi mooy yàlla duñ ci topp kenn man Omar ibn Abdul Aziz gënuma leen wante kenn laa ci yéen rek mbir mi kay mooy ni yàlla daf maa def ma gën leen a diis ab yen maanaam xoola Omar li mu wax néewul yàlla daf maa teg seen kanam néewul yàlla daf maa teg seen kaw waaye dafa ni yàlla daf maa def ma gën leen a diis ab yen loolu wax dëgg yàlla Omar ibn Abdul Aziz ki la wax ndeysaan bani ya ayyuha nnaas man ataa allaha wajaba taatuhu wa man asa allaha fala taata lahu atiuni ma ataatu llah fa ida asaytu llah fala taata li alaykum yaa ngi dégg wa inna min hawlikum min al amsaari wal muduni
fa inhum ataa'u kama ata'tum fa ana waliyukum wa inhum naqimu fa lastu lakum bi wali. maanaam Umar dafa ni yéen nit ñi ku topp yàlla topp leen ko, ku mooy yàlla mooy leen ko bu leen ko topp leen ma fekk maa ngi topp yàlla, bu ma mooy yàlla bu leen ma toppati, moom mooy yàlla bu leen ma toppati. am na nag ay dëkk yoo xam ne mi ñoo leen wër, ñoom bu fekkente ni topp nañ comme yéen ni ngeen toppe, jàpp leen ni man maay seen wali, maa leen méngoo. bu fekkente nag ñoom dañoo bañ ñëw, maa ñoom ñëpp dañoo bañandoo, jàppali ko nekkatuma seen waali, nekkatuma koo xam ni mooy leen méngoo, daal di wàcc dem yoon. léegi nag noonee la ñu fase xilaafat Omar ñëpp d'accord ak moom. Omar ñëw rek addina bi ci boppam changé, al aalamul islami, monde islamique daal di changé nag. jamonoy Omar mu mel ne Omar maam ja moo ñëwaat, mu mel ne Omar maamam moo ñëwaat ci lan ci organisation bu rafet, commencé nag di defaat ay futuxaat, yeneeni futuxaat, maanaam yeneeni ay ubbi Qustantiniya ak yeneen yoo xam ni Omar defaat na ko ak yu bare Azerbaïdjan ak Andalus yooyu yëpp, Xurasaan yooyu yëpp Omar dem na ubbi ji fa, songi na waa Ruum ci géej gi, ci boori Laaziqiya, léegi maanaam place la ci Syrie, Antakiya, yooyu yëpp Omar def na fa ay futuxaat. Omar ibn Abdul Aziz di ko maandu goo xam ni àddina bépp ji d'accordandoo. moo tax ndeysaan bi Omar ibn Abdul Aziz ñëwee yu bari daf ko dakkal. nee nañu xam nga dañoo wax ni Ali ibn Abi Talib dañ daan wax loolu nag, wax ju ñu bari d'accorduñ ci, maanaam ci xutba bi dañ daan saaga Ali ci xutba bi, maanaam bani Umayya dañ ko def. léegi bi Umar ibn Abdul Aziz dikkee nag daal ni loolu bu mu amati, nañ ko remplacer inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. nañ ko changé loolu te bu fi kenn saagaati Ali. loolu nag ñu bari nee nañu loolu amul, moo tax benn waay bu naan Kuseyr ab chiite la, maanaam Kuseyr chiite la, ab chiite la, bi nga xamee ni Omar ibn Abdul Aziz, ndaxte Omar ibn Abdul Aziz bu leen fàtte ni moom mosuta yàlla moo ko defaral boppam, maanaam amul kenn koo xam ni Omar jaral nga ko, jaral na la rek, kenn koo xam ne jaral na Omar muy jeng ci loo ak lu mu bokk ak yow mënut a nekk abadan. moom da lay teg ci moom la yàlla wax, la yàlla tere moom lay tere, la yàlla di digle loolu lay digle. kooku ndeysaan Kusayr nga xam ni ab chiite la nag, ab chiite buy tagg kenn ci bani Umayya, kooku ci Omar ibn Abdul Aziz donc lañ ko gisee. bi nga xamee ni Omar falu na, Kusayr dafa ni wulita walam tashtum aliyan walam tuxif
بريئا ولم تسمع مقالة مجرم فما كان بين الشرق والغرب كلها مناد ينادي من فصيح وأعجم يقول أمير المؤمنين ظلمتني بأخذ لدينار ولا أخذ درهم ولو يستطيع المسلمون لقسموا لك الشطر من أعمارهم دون ندم قصيدة بقد قد لا maanaam loolu da cee tagg Omar ibn Abdul Aziz tagg yu yéeme ndaxte Omar maanute gi nga xam ne bi mu dikkee loolu la fa tasaare maanute gu yéeme képp koo xam ne kuñ jëloon sa ak Omar delloo na la ko képp koo xam ne ku ñu jëloon sa ak Omar delloo na la ko moo tax am na sax ñu àgg si ci maanaam loolu xëy na wax la ju xaw a ëpp ñu ni dem nañ ba nga xamee ni till bu rombee aw bëy du ko fàdd maanaam till bu rombee bëy du ko fàdd loolu lu yéeme la ci dund ki nga xam ne mooy Omar ibn Abdul Aziz foofa nag ñun lañ koy yemale ndaxte Omar dugg nañ ci xilaafaam insha allahu rabbi ci jotaay bii di ñëw ci lañ àggale Omar ba ci ndaxte dañuy gàttal rek mënuñoo wax Omar lépp dañuy gàttal ci jotaay bii di ñëw nag la ñuy àggale Omar ibn Abdul Aziz xilaafaam fan la mujje ak moom buñ ca pare insha allah ñu dugg ci Hajjaj ibn Yusuf dugg maanaam jaar bu xaw a maanaam jaar bu xaw a gaaw rek buñ ca paree ñëw ci Abu Hanifa rahimahullahu taala buñ ca paree ñëw ci al imam Malik rahimahullah buñ ca paree ñëw ci ash-Shafi'i buñ ca paree insha allah ñëw ci imam Ahmed ibn Hanbal buñ ci paree ñëw nga xam ne mooy al Bukhari ak Muslim loolu ndaxte dañoo siiw te nit ñi dañoo war a xam ñii am na ñeneen ñu bari ñoo xam ne seen ay morom wante ñii dañ ci gën a siiw moo tax comme siiw nañ nit ñi war nañoo xam ñii ñoo ñan loolu lañ ci jublu kon foofu la ñu koy yamale hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki daaray taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri dafa am ñaari mbir yoo xam ni dama ko fàtte wax ci daara ji ci jotaay bi passé maanaam bi ñuy wax ci wàllu al-Walid ibn Abdul Malik dafa am xëy na lu ma fàttee wax rek leen li dama koy corriger lu ma wax la dama koy corriger retirer ko leneen li dama ci leeral ab mbir mooy bi nga xam dama koy retirer mooy bi ma waxee Walid ibn Abdul Malik moom ci jamonoom dafa ni woon nañuy yeexe tisbaar bi ak tàkkusaan moom daf ko daan yeexe dama ni woon loolu ci bànneexu bakkanam la ko teg loolu laa waxoon loolu dama koy retiré xaw ma ndax ci bànneexu bakkanam la ko teg xaw ma ndax dafa gis ni tisbaar dafa tàng day tàng ak tàkkusaan mu ni ko nañ ko yeexee ba ker gi xaw a sedd maanaam xam nga tisbaar julli ko ci njalbeenu waxtu bi ak julli ko ci mujjanteel waxtu bi yépp ci biir waxtu wi la wante nag julli ko ci njalbeenu waxtu bi moo gën julli ko ci te waxtu bi génnagul nga julli ko ci loolu amul benn problème wante def nga loo xam ne gënul xaw ma nag Walid noonu loolu la ci jublu ndax tàngoor bi doon tàng moo tax te loolu laa gën a yaakaar bànneexu bakkan man bi ma waxoon kooku gisuma ko fenn man maa ko waxoon dama koy retiré kooku retiré naa ko mën naa am Walid bi mu waxee ni nañuy yéex tisbaar tàkkusaan mën naa am mu teg ko ci ni day tàng mu bëgg kër gi xaw a sedd tuuti ñu julli ko xëy na loolu ci jublu loolu kon retiré naa wax jooju ndax Walid tamit maanaam moo yokk jàkka yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokk jàkka jooju mooy béyeen bi ndaxte bu leen fàtte ni ba Walid bindee lettre mu jëm ca Omar ibn Abdul Aziz
ni nañ yokk jàkka ji Umar ibn Abdul Aziz daal koy yokk ci la rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci biir maanaam yonent bërëbam ci la dugg ci biir jàkka ji léegi nag loolu nag dafa am masala ndaxte bi nga xamee ni Walid yónni na maanaam digal ne Umar ni nañ yokk jàkka ji nañ jël maanaam këru nañ jël néegu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam nañ ko jël dugal ko ci biir nañ ko jël ci biir jàkka ji nañ ci boole bu Aïcha te bu Aïcha ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Umar dafa woowaa xam nga ne woon naa Umar ibn Abdul Aziz ba mu ñëw moom bi mu ñëwee dafa dajale waa Madina yëpp di wax ak ñoom ba mu ñëwee nag ba mu ñëwee mu lire lettre bi ci kanamu fuqaha yi moo ci kanamu boroom xam-xam yëpp ni leen al Walid ibn Abdul Malik nee na ma yokk jàkka ji te bu ma ko yokkee ma dugal néegu soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam ma dugal ko ci biir ma boole ci bu Aïcha te bu Aïcha ci la yonent bi nekk léegi nag lu ñuy def boroom xam-xam yëpp daal di bañ loolu buñ ko def ndax lii buñ ko defee ëllëg nit ñi dañ koy jàppe aw yoon woo xam ne ku tabax sa jàkka bu kenn génne àdduna ñu suul ko jàkka ja maanaam lii lañ doon bañ li fi xew léegi actuellement ñoom ñëpp dañu lii mënuñu ko def lii daal buñ ko def ñu de Umar ibn Abdul Aziz daal di bind lettre mu jëmaat ca Walid ni ko boroom xam-xam yi fii de d'accorduñ ci de loolu diis na leen lool Walid daal di insisté daal di bind daal ni loolu nañ ko wéyal te Walid booba moom mooy buur moom mooy njiit li ci la Umar ibn Abdul Aziz daal di wéyal li nga xam ne moom la Walid bëgg mooy mu yokk jàkka ji côté bu nekk maanaam ba jàkka ji côté bu nekk mu nekk 200 mètres léegi nag kon léegi yonent bi ay soxnaam seen ay néeg yëpp da ko dugal ci biir jàkka ji bokk nañ bu Aïcha bi nga xam ne moom ca la nekk ca lañ ko denc léegi nag foofu Saïd ibn al-Musayyib lu mu daan bañ la daf ko daan bañ Saïd ibn al-Musayyib daf daan wax lii buñ ko def wóorul buñ ko defee ëllëg képp ku ñëwati da nga dugal sa néew ci biir jàkka te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rëbb juif yi daani juif yi yàlla rëbb jël nañ seen bàmmeelu yonent yi def ko ay jàkka dugal ko ci maanaam tabax ci ay jàkka maanaam tabax ko ñoom seen biir bàmmeelu yonent yi la ñuy jullee maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nga xam ne moo fi am ci jamono ji daf ko maanaam loolu daf ko doon moytuloo jullit ñi daf ko doon léegi da ngay dem ab jàkka fekk néew boo xam ne dañ ko denc ci digg jàkka ji wala ca penku ba boo xam nga xam ne ci biir jàkka ji la loolu ñu ngi ko jële ci boo waxee mu ñun la yonent bi raw doom ci biir jàkka ji loolu saxaaba yi defuñu ko taabi'uun yi tamit kenn àndu ci al Walid ibn Abdul Malik moom moo ko defal boppam Walid ibn fuqaha ut taabi'in ña nga xam ne ñooy boroomi xam-xam yi kenn àndul ak lii Walid def kon Walid loolu moo ko def ci ijtihaadu boppam Walid du woon boroom xam-xam du woon faqih du woon dara ci la ko dugal nit ñi après mu jeex wante nag li ñuy wax mooy ni jëluñu rawdu bi ñu indi ko jàkk ji wante jàkk ji moom moo dem ba nit ñi bari nañ ñu ne kon fokk ñu yokk ko ñu daal koy yokk ñu yokkee noonu jàkk ji beneen bi mooy ab yonent fépp fu mu génne àdduna kenn du ko toxal foofee lañ koy denc ab yonent te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnul àdduna ci biir jàkk yi ci këram la génn àdduna ci néegu Aïcha comme nag ci néegu Aïcha la Aboubacar daani ñu naan ndax dañ koy yóbbu Baqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant ñu koy denc am na ay maanaam saxaaba yi amoon na lu leen jaaxal nan lañ koy dencee nan lañ koy sange nan lañ koy jullee loolu lépp dafa jaaxal saxaaba yi ndax loolu maanaam ab yonent mi ngi soo génn àddina ak ñoom nu ñuy def Aboubacar daan leen man de yonent bi ne woon na ma sallallahu alayhi wa sallam ab yonent fu mu génn àddina foofe lañ koy denc léegi lal ba mu tëddoon lal bi la ñu àndal rek daal koy denc
daa koy denc ci suuf daa koy denc ci filal bi nekkoon maanaam fi mu tëddoon kon léegi denc ñu ko ci jàkka ji ci këram lañ ko denc léegi nag bi jamono di dem jamonoy dox di dox ba ci jeexitalu siècle bu njëkk bi te mooy ci juróom-ñett fukkeel ak juróom-ñett ci la Walid ibn Abdul Malik digle ñu dugal rawdu bi ci biir jàkka ji maanaam jàkka ji na ko fekk dugal rawdu bi jàkka ji nañ ko yokk biñ ko yokkee rawdu bi dugg ci loolu moo indi loolu te fuqaha yi boroom xam-xam yi fa nekkoon ab saxaabi yi néew foon maanaam xëy na Anas mais taabi'un yi daal ñoom ñoo gënoon a ñoom ñoo yoroon baatu xam-xam bi foofu kenn d'accordul ak Walid ci wax ji ci mbir mi loolu dama ne woon nañ ko leeral loolu laa fàtte woon na leeral ci jamonoy Walid ibn Abdul Malik